Une justice juste, une justice apolitique chance la pour am réew ndax dana tax citoyen am confiance ci seen état dana tax itam ñi bokkal àdduna si naw no alors cette histoire nag affaire Ousmane Sonko buñ ko politiser naa moom bañu nekk justice bu juste nekk justice politisée loolu moom day menacer notre unité nationale day menacer stabilité bi nga xam ne moom la ñu ba daan ñee naka jekk donc je pense que il faut faire attention Ousmane Sonko nga bëgg ko nga bañ ko am na popularité ci Sénégal am nañu ko yaakaar donc jëflanteeg moom ci anam bu juste suñu chance la parce que de toute façon li yàlla ne dana ko am bu yàlla bindee ne da nekk président kenn mënut a nekk président bu yàlla ne du nekk président kenn mënut tax mu nekk président donc je pense qu'il faut que la justice ne soit pas politisée na ñi yor réew mi privilégier l'intérêt de la nation par rapport aux intérêts politiques te seet affaire bi avec mandute ndax mu bañ a andi ay trouble yoo xam ne yi vraiment danañu yàqal loo xam ne lii dana jafe defaraat lool. xam nga nag politique moom politique la. dafa am ay boo ci xasee dugg moom. bul ragal kàmb ya. boo ko tàbbi ci kàmb ya. waaye li wóor te wóor mooy état bi ci boppam moo war a réfléchir longuement ci nu muy jëflanteeg adversaire politique yi. maanaam un adversaire est un adversaire waaye nag il faut pas nga teg ko loo xam ne tegoowu ko maanaam nga tugumaal ko tuuma joo xam ne ji wóor na li yow ci sa bopp tuuma ji amul. ñun ñëpp xam nañ ne politique moom bëre la waaye nag bëre boobu itam il faut nga def attention ba nga xam ne da nga ci mën a génn ci anam boo xam ne du lor liñ naan ñax bu wow dana lakk bu tooy du lor ay jàmbur te bëri ci politique buñ ko calculé wul buñ ko yemalewul fa mu war a yem mën naa àgg ci déstabiliser am réewum lëm waaw c'est pourquoi je pense que mën nañu des ci politique sax waaye nag ñu bañ cee dugal loo xam ne lii mën naa dem ba ëpp suñu loxo ba tax mu yàqal réew mi loo xam ne lii du dana naqaree defaraat. macha allah professeur jërëjëf mu mel ni tamit xëy na duñu existe suñu cappaandaw tamit laajuñ la ndax ñu bari ñu ngi naan maanaam Sénégal kat xëy na fi mu ne kenn xamagul maanaam ci yan tànk la ñuy taxaw. ndax lii nga xam ne moom mooy la question du troisième mandat te ba léegi nii maanaam président xëy na prononcé gul yow professeur naka ngay jàngatee loolu ndax jàpp nga ni troisième mandat lu mën a nekk la wala ndax day indi maanaam déstabilisation ci réew mi. bon écoutez xam nga ñun ay jullit lañu te jullit moom bokk na ci li koy mandargaal respecté kàddoom waaw boo seetee sax ci alxuraan dafay wax naan awfu bil uqudi waaw foofu bil ahdi ni al wafaa bil ahdi li ñu tàggee nit la mooy sàmm sa kóllëre sàmm li nga xam ne moom nga engagé wu. je crois que constitution bi ñaari mandat la jox président te président ci boppam am na jamono waxoon na ne moom dafay respecté constitution est-ce que surtout sax day xam ne dafay respecté constitution mais nag évidemment am na ñoo xam ne ñii ci ñi ko wër ñoom bu ñu sañoon du ñu jóge buñ seen dafay nekk faw ndax ñoom loolu moo leen arrangé mais man daal je crois que il est dans l'intérêt du président et dans l'intérêt du Sénégal même que le président respecte sa parole et se limite à 2 mandats. maanaam mandat ñi bu jeexee jeex na mu bàyyi réew mu choisir ku ko neex muy Ousmane Sonko muy keneen bu ko dee jàmm ne bay moom te mu génn mu rafet parce que lu am solo li ñu naan maxraju sët ma daxal sët ak maxraju sët ma daxal sët ma duggin bu rafet te loolu amoon na ko parce que Sénégalais ñoo ko tànn mu nekk seen président maxraju sët nag mooy mu génn ci waxtu bi mu war a génne parce que yu bari ci ay pays yu trouble tey li ko waral mooy président bu mooy ci nguur gi bañ a génn te nit ñi bëggatuñ ko donc bu mandat jeexee daal deuxième mandat bu jeexee na fexe ba superviser ay élections libres et transparentes
ku gañe ñu jox ko nguur gi bu ko defee jàmm ne day Sénégal gën a tee nekkat yi réew mu ñu naw ci àdduna si waaw léegi nag yéen da ngeen di wax kilifa yi diine yi mais ñenn ñoo kilifa yi diine yi parce que en fait pour nga nekk kilifa ci diine premièrement il faut nga am xam-xam ñu ngay jëfe xam-xam bi il faut nga koy tasaare est-ce que loolu mën nañu ne mooy gaaw mboolem ñi ñuy tuddee kilifa diine fii kilifa diine yi gën a mag ñi gën a mag ñi gën a mag nga xam ne ñooy chef communauté yi wax dëgg yàlla man rafet naa njorte ci ñoom ay nit lañ ñoo xam ne ñii jàng nañu maanu nañu li des nag mooy bu wax dëgg jotee ñu wax ko ngir yàlla bu wax dëgg jotee ñu wax ngir yàlla ci wax anam bu leer naññ te buñ ci boole calcul buñ yaakaar ne waaw ma sàmb dana ma mere wala ma dem dana mere xam nga Aïcha soxna si yonent bi radiallahu taala anha mas na wax ju am solo joo xam ne ba tey mu ngi nekk une question d'actualité mooy ne ku wax dëgg ngir yàlla nit ñi dañ la mere waaye yàlla dana la gërëm waaw ku wax lu du dëgg nag ngir nit ñi dañ la gërëm waaye yàlla moom dana la mere te ku yàlla mere moom kenn du la mën a làq kon c'est un moment décisif pour le chef religieux bu wax dëgg président jotee ñu wax ko dëgg ànd ak mbooloo mi nga xam ne ñoo leen nga yaakaar ñoo leen fal ñoo nekk seen gannaaw ñoo leen déglu wax dëgg ngir yàlla donte du neex président wala du neex ay param waaye dana neex yàlla loolu daal mooy li nga xam ne moom leen war fi mu ne nii wax lu leer nañ surtout bu dee question ay troisième mandat ñu xamal président bi ni ko daal def na deuxième mandat jeex na conseiller ko defee yàlla na leen gërëm nit ñi itam ñi leen yaakaar itam dañ leen gërëm te loolu mooy li am solo. alhamdulilah yàlla nañ ko